cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom taw Fekh di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom taw Fekh ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom taw Fekh ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñii de yomb nañu Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël descente waay descente. oh. keesam diina rabbil alamin. oh sama yaram bi mooy. fi ngeen taxaw baaxul da ngeen dugg nii da ngeen gaare nii ngeen war a dugg waaye. fi ngeen gaare baaxul fii la kër gaa ngi nii. Papa dalal. Qu'est-ce que je veux dire ça? ah ñun ñii luñ fi tonton Kaaw kër gaa ngi nii. fi def yéen foo leen jaar. Ndar. foo leen jaar. sa gan yi ñëw nañ. man de sama valise bu mu wàcc. sama valise bu mu wàcc. du ngeen ñëw gaare fii. lu xam mbaa jàmm la. ñëw nañ. gaa yi ñëw nañ de. ça va kay alhamdulilah day laaj. waaw ñii boy yi kay lay day egsi fii. booy yi daal ni nga leen gisee laa leen gisee. ñun kaa ni nga leen gisee laa leen gisee. yéen a ànd. man fii duma fi toog. man tooguma. man tooguma. waaw yow Tata yaa daa xam fen yow. laaj naa kii mu ngi ngénte wax kii loolu wax ca Thiès mu ne yow yaa ngénte fii yow. fa la ngénte waaw loolu tax ñu ngénte ñëw si ngénte. fen kii dafa mën fen du rek lay def. boo ko coppee suuf dinañ la ñuus. fii kenn du fi saaga de. yow da ngaa réew fii kenn du fi saaga dégg nga wax fi ñu saaga. xoolal kii li muy saaga la. wax na dëgg dërëm moo wax loolu. papa dërëm moo wax ma ni man koñ bii dañu maa respecté. da ngeen di noppi ngeen jël seen bagage dugg mënu leen ko ngeen taalaat taw def man damay dem ñun dañuy dellu man lu may dem leen mi leen wax ko toog Ndar gi ak ñii dof yi duma fi toog par la force ngeen toog. ñi nga xam ne wéruñu ay dof wàcce na yéen a gën a toog. man say bagage du wàcc. Alaaji Dërëm yaa fi indi yéen a moom Ndar. Alaaji Dërëm ak yéen. moom lay waxal yow yaa fi indi ñi Tafa man damay laaj ñu waxtaan. damay laaj ñu waxtaan Tafa. damay laaj ñu waxtaan. Dërëm damay laaj. est-ce que yéen seen famille ban race ngeen bokk. loolu laa bëgg a xam ban race ngeen bokk. wóorul yéen ndax ñii duñu bokk si yi ngeen di laaj nii amul sens. wàcce leen seen bagage ngeen dugg wala ngeen kii kii day bokk si fii kal kii sama doom la. kay waaw daa ma yóbboo daal nañ delluwaat. yóbbu ma daal sama taaw yow yóbbu daal sama taaw man ko ni ko laay def yaa bind ñi waaw dañuy dellu ci bay ko da lay man ngeen taala seen ron ngeen dem man tooguma fii de fii tooguma fii ñëw leen da ngeen di ñëw wala ñëw leen dem leen dugg leen man de dew ma.
yow moom xaw ma foo jógee waaye ku réew nga yow. kanam waaw bu la neexee nga wax loolu sax fi nga yar sa biir kër gi ñooñu nga war a wax. ñii laa wax lu leen kan moo ko jur ci yéen xoolal lii kan moo jur kii ci yéen. kii sama jarbaat dafa baax. damay damm sa faar léegi man du ma sa morom. ñii xam nañ ma. boo dammee faaram gis ku damm sa faar. Moustapha yow lan ko leen dal. ñëw yan nañ la xool. ñëw leen. man waxuma loolu lii. yàlla mi leen xëy ngeen ñëw fi rek moom yóbbu ko seen yaay amul baax seen baay moo tax mu jur lii. waaw dugg leen ci biir ñëw leen agsi leen. seen famille ñoom ñëpp nii lañ mel. agsi leen. dama lay laaj. waaw kaay rek dama lay laaj. waaw lan la. fu yóbbu lii ngeen produit. lii ngeen produit. yóbbu. produit ci lan. Alaaji Dërëm yéen maa ngi leen di leen production bi daal ni nga ko gisee. lii nga gisee production bi nii la demee. léegi yéen a ngi may dégg li may wax lii ngeen def ci mbedd mi kenn mosu ko def sama buntu kër kii. waaw du ngeen fi ñëw nag indil ma ay coow da ngeen di mën a dugg mënu leen ngeen génn seen bagage génn bagage da ngeen di bagage ñu dem seen non bàyyi leen ñu dugg dugg leen kay dugg leen kay nar am nga ngan bu leen dugg sof bay bëgg a dee dugg leen ngeen bay am ba dóore baal dóore ñëw ci biir miiroo da ngay neer li nga wëndeeloo bari boo wérul doo wëndeelu ñëwal gaay dugg na gaay dugg noonu bu yàgg kay yaa duggagul ko ma xala ke nga gën a pël bi waaw te ko wàññi nag te ko wàññi mu gën a leew imbisi la mooy ku jigéen ki pël bi laa pël bi mooy paa bu mag bi waaw xool naa ko xam ne dafa réew nga ala doon jotee moom waaw wallaay assis sama naka yam naa de tab juróom ñaar safal saa day yu la ñu mu day ci si ndax affaire Thiès loolu kenn du ko wax mag loolu lan lañu jotee gaa yëpp bu dugg ci lus daal suñu génnee xaay lépp lu fa ko ñu loxo ña benn day ña sa ci akay ñett fa ndox benn day sol def nga gaa yi demaat sa tay yow ñaat fa ndox benn day sol def tay sedday la kon dañuy fay ndox boo dee xam nga noonu def gis nga fee dex la waaw moom bu bëggee def dara na dem ca dex ba def lu ko neex mu def yóbbu ko mu dem baawaan di waxtaan naa ko ñàkk moom lagal ma ko naa ko ñàkk soo ko mën ma ci wax yooyu du ma ko wax nan dem rek naa ko soo yow tel nañ la ko wax fii duus yi doo fa dem da ngay dem ca dex ga soo day nga dem ci dex waaw yow loolu kenn du ko wax ma da ngay def dem ginnaaw kër ngay wax loolu nan dem kaay ñëwal man laa tax may miir sax da ngay miir da nga neer sa sidit yee jaxasoo waaye ku jég ci ay fax sidit yee jaxasoo siditu tànk yee yëg ci kaw siditu bopp bi A'uuzu bi kalimaati laahi taamaati waaye li ban fédération la ñi de buñ jógewul dalal xel ca Thiès lii nag mooy Ganu Ndar Ndar am nga gan phénomène de l'année yegsi nga biir Ndar maa ngi rekk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar da leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may seen isket